سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi ak saabaam sunu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci addu bu ñàkk solo bi jëmale ko ci faatu ak génn àdduna nga xam ne mën na ñàkk te nit ñi di ko fàtte te mënta ñàkk kenn ku ne war na ci bàyyi xel ay yooyu ñu jàng yépp borom bee ko wax te nee na faww nit ki dana dee kullu nafsin saaxatul mawti mooy bépp bakkan bu mos dund dana mos dee sunu borom wax na ko ñetti yoon ci alxuraan benn baa nga Anbiya benn baa nga Ankabut benn baa nga Ali Imran kullu nafsin saa'iqatul mawti wa nabluukum bis-sharri wal xayri fitna moo nekk Anbiya kullu nafsin summa ilaa turja'uun moo nekk Ankabut kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawmal qiyaama moo nekk Ali Imran ñetti yoon yàlla wax na ci biir alquran bépp bakkan bu mos dund dana mos dee ñetti yoon yooyu la kullu nafsin saa'iqatul mawti ñu ci biir alquran sallallahu alayhi wa sallam nee na xol day maax ni weñ gi ñuul di maaxe ñuul kukk ñu ne ko yaa Rasulallah boobu lan moo koy nam ba mu weexaat tal mu ne fàttaliku dee ak jàng alxuraan beneen riwaaye mu ne fàttaliku dee ak siyaara ay armeel yi moom loo dëgër la ak loo bëgg àdduna boo fa demee rek sa xel dana dem ci dee Sëñ Tuubaa nee na fàttaliku dee moo gën fanaanee julli te ñaari rakk xaaju guddi rek moo àdduna ak ci biir moo tax fàttaliku dee bu la ko nit di wax da ngaa yaakaar da laa bañ wala da lay waar wala da lay tiital waaye ndeke moo baax ci mooy sa waay moo lay defar sëñ bi nee na zikrul mawti afdalu min al qiyaami fi layaali fàttaliku dee moo gën fanaanee julli ci guddi yi moo tax dee mbokk yi ëpp nay fàtte te bu koy fàttaliku rek mën na am booy ñëw du metti ndax am na ñoo xam ne bu ñuy sukuraat dañuy nelaw rek ba aljanna yàlla nañ ko yàlla defal loolu mooy jaamu ak sell yonent bi nee na bu julli dëgg dee mën naa woyof ci moom ba gën a woyof julli farata yi la hiya ahwana min al mu'min min salawaatil maktuba salaat maktuba mooy nga julli ñaar rakkay suba rek wala ñeent rakkay tisbaar nee na dee mën naa jàpp lu ci nit bañ a metti ba nga xam ne sax nga jóg julli nii àjjuma rek moo koy gën a jàpp yàlla nañ ko yàlla defal di nelaw ba aljanna rek waaye loolu nag sell fexe ba sa ruu sell moo koy maye fexe ba ru sell fàttali ko dee dana sellal ruu jàng alxuraan dana sellal ruu ba ci xasida Sëñ Tuubaa yi ak mboolem bépp jëf boo xam ne baax na rek waaye nit ñi daal dee yi ni mu bare ak ni ñuy xuuse ci àdduna war nañoo dellu si waat Sëñ Tuubaa mos nay waxtaan ak mag ñi di leen wax ne waaye yéen nan ngeen di waajale dee ñii naan man de damay jàpp bu ma xëyee ngoon du ma fekk ñii ne man ne damay jàpp ne wëtti de bët du set ñii ne man ne bu at mi duggee damay yaakaar déwén du ma fekk sëñ bi ne yéen ñëpp dee na leen bett dee daal ki nga xam ne noyyi gum noyyi jàpp ne dul si waat rek la dul bett noyyi goo noyyi jàpp dul si rek moom la dee bett fa waaye fi ne looy def rek dee mën na la caa fekk barki démb am na ko nelaw fii ñu naan dara jotu ko ma ne bàyyi li ngeen di wax dee yi bu leen ko tënkati ci feebar yi dee ak feebar jote wuñ dara nit mën na feebar bañ koy yëkkati mu jógaat di dox nit mën na waaxu nii di dox nga dem ak dara jotu ko mu jekki-jekki dee waaw moom bu xasee ñëw rek ku matal rek dem xutba yii ñuy def am na imaam boo xam ne fii la taxaw naan yàlla nee na ba faatu suñ bi xoolal lool sangoo sa kër yor sa yat di xutba ba faatu am na ko ma ko ci portable am na koo xam ne ci biir julli la faatu am na koo xam ne ci biir otoom kon dee yi buñ koy tënkati ci feebar yi na kenn ko ne jàpp ne saa yu ne mën ngaa xëy dee booy dox mën ngaa dee booy lekk mën ngaa dee booy naan mën ngaa dee noonu la nit ki teewloo dee sëñ Abdou Xaadir radiyallahu anhu am na benn imam bu nekkoon Jurbel ñëw siyaare ko bi muy dem mu ne ko sëñ Abdou damaa bëggoon nga wutal ma benn dénkaane tey sëñ Abdou Xaadir ne ko ij'alil mawta nasba aynayk ñetti baatal ko ij'alil mawta nasba aynayk jëlal dee rek samp ko ci sa ñaari nag yi bët yi bul fàtte dee mukk toujours rek del sóoraale de ij'alil mawta nasba aynayk Sëñ Tuubaa mas naa toog mu yàgg mu jekki tomb ñetti tomb ne waaw sama tomb yi man ngeen ko firi ñoo ko Mbàkke kenn mënu ko mu ne bàyyil ma firi leen ko tomb bu njëkk bi mooy adduna bii ci topp mooy yow nit bii ci sa ginnaaw mooy dee nee na yow yaa ngi nii ci digg bi di dàq adduna bi te doo ko jot mukk dee yaa ngi nii di dàq te faaw naa la jot da ngeen ko bu baax ñetti tomb ne ndax man ngeen ko firi ñu ne Mbàkke kenn mënu ko mu ne bàyyil ma firi leen ko tomb bu njëkk bii mooy adduna bii mooy yow mu ngi nit bii sa ginnaaw mooy dee yow yaa ngi nii di dàq adduna doo ko jot mukk dee ngi nii dina dàq faaw mu jot la te alxuraan nee na bu ngeen nekkoon ci ay tata yuñ te wax bañ na tarasit dégg dina leen fa fekk aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada
day borom alal joo xam ne sëñ bi day jël këram defar ko defar ay weer ba mu nekk kekk jëlub gardien lu ne mu def ko wala mu wuti bëkkëri lu ne mu def ko malakul mawti ñëw ko romb buntu kër bi ñu tëj ko mu romb ko weerandaa yi ñu tëj ko mu romb ko néeg bi ñu romb ko mu tëj ko mu romb ko fekk la fa nga nekk buddi sa guru dem te kenn du yëg mbokk yi yàlla mën naa ragal tëj sa néeg tëj sa werandaay wutub gardien bilende sa kër ay weer yoo xam ne yow kenn du la gis sax daanaka te bu dee ñëwee yooyu yëpp malakul ma da koy romb jël sa wuru gi ne la nuus ne mes te kenn du jëkkër qul yatawaffakum malakul mawti allasi wakkila bikum summa ilaa rabbikum turja'uun te yëkki nag fi mu ne lu waay defut ci lu baax nag jamono léegi ji ku xëyut ci lu baax da ci gontu perte nga adduna perte nga àllaaxira baaxoon na jamono bu ne lu baax waaye léegi la raw ndax adduna bi dafa jeex tàkk Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan ñi faatu ba nekk ci armeel yi li ñu gën a bëgg fii ne mooy ñëwaat adduna def fi benn yiw benn saalihatan ndax benn yiw ndax dem nañ ba xam ne lu baax doo nga fa mën a jariñ àllaaxira moom ay alal mën la faa jariñ ak ay doom ak njaboot lu baax loo defoon doo nga fay jariñoo saalihatan tanfa'uhum in qafalu benn yiw rek boo xam ne leen di jëriñ nee na moom lañ gën a bëgg fi toujours ñi ngi yërndu di ko bëgg te duñ ko man te sëñ bi ko bind xam na ne ñoom duñ mën a ñëw waaye kon sëñ bi ko bind ñun ñii fi nekk lay jàngal ne góorgóorlu leen waaye booy def lu baax moom yàlla nee na man àjjanay firdaws laa la jëme inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaws nuzulan xaalidina fiha àjjana fi mooy seen wàcc waaye ñiy def lu baax nekk ay julit te yàlla nee na foofu la ñuy sax moo tax jamono léegi ku deful lu baax perte nga àjjana nit mënu faa def lu fa yóbbu waaye yàlla nee na boo ma gëmee def lu baax man maa lay jël dugal la ci sama biir yërmaande fa ama alladina amanu wa amilu salihat fa yudxiluhum rabbuhum fi rahmatihi sadika wal fawzul mubin yàlla nee na man maa koy def moo tax ma ne la jamono léegi ku ci deful lu baax rek perte nga yàlla na yàlla dimbale dégg nga li xew kër Cheikh Issa Diène ci kenn la ci magi Sëñ Tuubaa yi dégg nga li xew kër maam Cheikh Mbay ci Louga ak yi xew ci koñ yeeg doo ko yëg mukk te du fi jóg nag dañuy ñaan muy yeex rek waaye du fi jóg de kenn mënu ko fi jëlee dee moom genn garab la am genn garab goo xam ne daal ku ko am da nga mucc ci dee ku ko def da nga mucc doo dee mukk mooy lan ñàkk juddu dong mooy garabuk dee waaye la nit di wax ba juddu faaw nga dee kullu nafsin zaa'iqatul mawt kullu shay'in haalikun illaa wajhahu kullu man alayhaa faan yàlla na yàlla dimbale sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.